رب الواجب في حلمنا الحمد لله الحمد لله رب الواجب في حلمنا الحمد لله الحمد لله رب الواجب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف خلقه سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه. bokki fondation Mame Alhaji Rawhan Ngom radiyallahu taala anhu seen mbokkum taalibe bu ñuy wax Abdul Xaadir Ngom sëriñ daara nekk fii ci daara Mame Alhaji Rawhan Ngom moo leen di nuyu di leen ziar ni ñu koy defee àjjuma bu jot ci waxtu wi ziar ñëpp baalu ñëpp xàq jéggulu ñëpp ñaan borom bi yàlla ñu yàlla boole jéggal ñaan ci nawet bi yàlla na suñu borom mottali ko te mu dokki nawetub jàmm mu sedd guy luñ ci amit yàlla nañ ko muurloo tabarakallahu ahsanul xaaliqiina yàlla bu ci benn yàqu-yàqu am di ziar ñëpp nag képp koo xam ne yaa ngi jot ci audio bi ak anam boo ciy jote rek ñoo ngi lay nuyu di la ziar fondation baak groupe yaak ñoo ca Cinevision TV bu waa Sen TV ñu ngi leen ci gërëm bu baax ñoom it seen taxawaay ci Serigne Mbaye di waxit seenu Mame Alhaji Rawhan Jéey ba ca France moom it seenu YouTube ba rajo Ngaay suñu sang ba Haj Maguette Wade ak mboolem koo xamante ne yaa ngi góorgóorlu du ñu jàppale ci tasaare lii nga xamante ni mooy liggéey bi ñu yéene jullit yi yàlla nañ ci yàlla boole fay ñun ñëpp yiw macha allah tey ji mu tombeek àjjuma di ñaar fukki fan ak juróom benn ci weeru juillet atum 2024 mu nekk le 26 juillet 2024 tabarakallahu ahsanul xaaliqiina di fas yéene delsi ci suñu bindu risala ni ñu koy defee àjjuma bu jot xam ngeen ni fan yi ñoo ngi nekkoon ci laab ba keroog ñu ngi nekkoon ci yére yoo xamante ne dafa war a laab ak barab yi nga xamante ne dafa war a laab ngir ñu mun ci julli ci la ñu nekkoon ci dars bi weesu ba xam ngeen ni keroog ñu ngi taxaw woon ci siboon nañu barab boo xamante ne ak jur dañ fay goor dañ fay tëdd yow nga dem di fa julli wala nga dem fekk diggu yoon fi nit ñi di jaar nga dem di fa julli wala ku yàlla mayoon nga yéeg ba ca kaw kaaba ga sax boo fa julli woon it kooku dim dañ koy tere duus boo xamante ni dañu wóoluwul ni sobee ma nga fa kon dañuy bañ ko fa julli kon loo ciy dégg duusi léegi yi nga xamante ni mën ngaa tëdd sax ci karo yi ndax wóor na la ni fii amul benn sobe kooku tey ji boo amul woon foo julli nga julli fa kooku dara new ci boo amul woon foo julli nag laa wax waxuma nag nga dem tëju ci sa biir duus naan da ngay julli te néeg bi na fi saal bi na fi ëtt bi na fi kenn wax ko waaye tey ki nga xamante ne yàlla dogal na xëy na am na ay jafe-jafe julli feneen daal moom ci duus bi te wóor na ko ni duus bi amul benn jafe-jafe amul benn sobe kooku mën na faa julli sib nañu itam wal masbalatu dañ koy tere barab bi nga xamante ni dañ fay tuur mbaq yi nga xamante ni exemple tey lu mel ni seeraas fa ñuy dem di tuur seen mbaq yooyu wala ab sën nga dem fa di fa julli parce que daf la dul wóor ba xam sobe ma nga fa am déet waaye tey bu la wóoree ni sobe ne bu la wóoree ni amul sobe nag wala nga am loolal ca kaw julli it nag du la tere am julli wal majzarati mooy barab bi ñuy rendee bi ñuy tuura deret yi nga xamante ne deret ji daf fay ne kooku it dañuy tere ko fa julli wa maqbaratil musrikiina ak armeeli yéefar yi dañuy tere ko fa julli ndam am nga feneen waaw wa kana isim seeni église dañuy tere jullit bi mu julli fa ndegam am na feneen waaye nag boo xasolo am feneen rek nga xam ni tey maar day taal yàlla nañ ci yàlla musal dëkk yi nga xamante ni dañoo nekk ci ay guerre civile ñett ñi kii leen ñu daw làqatu ca église ba kooku dontalee ña nga ca biir toog it nag heure bu leen fa waxtu julli fekkee ñooñu mën nañoo julli foofa waaye ki nga xamante ni am na feneen fu mu julli jàkk yaag yépp ne fa nga bàyyi ko fi wala nga am sa kii dugg ci biir église ba julli loolu moom dañ koy tere macha allah kana isihim kon barab yooyu mooy yi nga xamante ne moom la ñuy tere ku ci julli léegi nag góor lan mooy doy ci moom yére pour mu mën a julli bu paree julli gi wér ñu bàyyi ci xel nag téere yi ñuy wax du tere aussi yow tamit nag nga sàmmoonte ak
di sol col gu jot pour julli bés bu jot ma wax ko bari na ko julli ci jàkk ji ba génne ay awraam tax na amul julli surtout xale yu góor yi nga xamante ni dañuy sol body ba pare aussi dañuy kiris koros seetlu leen rek li ma leen wax yow da ngay sol body bi jotu la bu baax parce que dafa xew da gis koo xamante ne day yëngal aw yaramam ba biceps bi génn mu wut benn body boo xamante ni fa tabaarakallaahu day seere ci yaram wi parce que day mu ngi noonu affaire ndaw la waaye nga bàyyi ci xel rek yow mii may déglu te nga nekk ndaw boo dee julli rek nga fexe ba loola nga dindi ko wala nga wut loo teg ci kaw parce que chaque fois boo sëggee da ngay sentir ni dafa di tax dafay aju jëm ci sa kaw bu la fekkee nga kiris koros nag maara day taali fekk na booba ndigg la ak sa ndunkurunk gi ma ngi tàmbali di feeñ te laa bu feeñee ci biir julli gi da ngaa def li ñuy tudde awratul mughallas kon sa julli dafay daal di yàqu loolu aussi ñu bàyyi ci xel ak di julli sol yëre boo xamante ne dafay dafay jax-jaxal nit ñi sol mayo bu am aw tur sol yëre boo xamante ne dañ ci def turu photo sëriñ wala photo leneen nga xamante ni ki nekk sa gannaaw heure boo siggee rek moom automatiquement xelam dootul nekkati ci yàlla waaye kookee nga xamante ni moom la ñu def ci yëre ba moom rek la xelam di nekk rawatina jour yi nga xam ne heure bu siggee rek nga am Sadio Mané nga tàmbali naan cey Sadio nangam am Messi nga naan cey Messi am Ronaldo wala keneen nga sol ko fekk na booba photo bi heure boo siggee bu ci nit ki xoolee rek automatiquement moom yaa tax xelam nekkatul ci julli gi waaye ci xelu star boobu di nekk sa kanam moo xam mburu làmb la moo xam lu mu doon yooyu itam dañ koy tere kon balañ ciy dugg rek loolu dañ ko doon leeral waaye daal wa aqallu maa yusalli li gën a néew loo xamante ne def na ko julle fii ci moom ar rajulu góor mina libaas yi ci yére mooy lan a saw bu lay doon na doon yére boo xamante ni saatiran dafay suturaal awraam ci boppam na ko suturaal ñu ne dira mu nekk mbubb moo xamante ni daf koy sol aw rida wala làmbaay ñi nga xamante ni dañuy wut lu ñu laxasoo boo demee lu mel ne asiatique yi dañ koy def dañuy jël benn mbubb mu woyof teg ci kaw leneen li ci des ñu wut lu ñu laxasoo wadaro alxamis mbubb nag nee na alxamis mooy yére boo xamante ni dafa nekk yére boo xamante ni bu jot lay doon te na fatt nag bu mu yaraax diro mooy mbubb moo xamante ni gis ngeen ko sax niñ ko misaale day mel ni der nga xamante ni fa tabaarakallaahu mbubb mu fatt lay doon bu boo ko solee doo taxaw fii nit ki di jàkkaarloog sa yaram ci ni mu amee ci yenn yére yi nga xamante ni yére yu raax lay doon te suñ mbokk jigéen ñi di ko sol daañu agsi seen col wayu ko usib nañu an yu salli mu jullee bi saw bin ci malaan mat lay taala ak taafiya dara nekkul ca mbagge minu coom shay'un dara julli sol siletment kooku mbokk dañ koy tere yàlla dañ koy jox cër waaye nag fa in faala bu defee lam yoxit du baamu tey jii boo jëloon bu mu am siletment nga sol ko sa kese julli doo baamu waaye nag wàññi nga sa yool ndax def nga lu ñu sib ndax xuzu zinatakum inda kulli masjidin la yàlla wax yàlla nee na bu ngeen dee julli si dee leen taaru ni nga xamante ne tey jii boo doon seeti ki nga gën a sopp wala ngay génn dem ca xew ma na ngay soloo waay yàlla kañ moo ci gën a yey del sol lu jot del sol lu baax wala ngay dem fa tabarakallahu kon kooku mooy góor foog mu sol loo xamante ni dina romb jumbux bi jëm ca kaw romb oom yi jëm ca suuf loolu bu fekkente ni moo sàngu ci góor bu jullee kenn du ni ko mënoo baamu kenn du ni ko da ngay baamu waaye nag bu jotoon ba yegg ci suuf dem ca mbaggee sol si misu alaaji bu jot boo xamante ni dina ñëw ba say yeel loolu moo gën de jigéen nag wa aqalumaa yu gis yi li gën a doy almaratu jigéen ne libaas ci fi salaatu yi julli adjoro moom it mbubb lay doon mu tal ma ngoog sax alxasifi bu fatt lay doon ba pare assaabir bu law lay doon bu gudd allati boo xamante ni yasturu dafay suturaal zuhura xadamay xaala feeñ ca ñaari ndëggu ya bokk yi jigéen ñi ñu bàyyi ci xel julli du caaxaan xam nga këpp-këppal wax naa ba tàyyi ci conférence yeeg gàmmu yi ndax yenn saa yi damay jël te mu julli ñu di ci waxtaan waaye na la jaral nga dem wut sa benn robb ci si bu fatt lu mel ni ab perkaal bu dëgër nga ñëw ci sa robb bu gudd waaw boo xamante ni fa tabaarakallaahu da nga koy def uniquement pour julli nga teg ko fay boo jullee ba pare nga lem ko denc ko dontalee yow yaa ngi bokk ci ñi nga xamante ni ba léegi mënaguloo sàngu ndax jàpp nga ni jamono nangam jàngono nangam waaye julli gi moom waay boo ci accès nga respecté ko ndax bu ëllëgee moom la ñuy jëkk rek la ci yow jigéen du julli du sol garaam mbubb ndax côté yi sa faar yi day feeñ te bu feeñee du baax jigéen du julli du sol ab tay baas ndax bu boobaa loxo yi dafa muuruwul
yenn saa yi gis koo xamante ne day jël musóor ga ma ngay xëcc de ba mu agsi ci conc yi waa léegi nag li des ci conc yi jëm suuf nag loolu bu muuruwul amuloo julli sama jigéen yenn saa yi nga gis koo xamante ne da ngay julli bu sëggee nga seen fant ba waay fant ba lay de xool julli ba pare fant ko te gannaaw nag daal di sujjoot nga xamante ni fa tabarakallahu ahsanul xaaliqiina mais wutal séer nga woddoo ko wodd gu jot nga jox yàlla li moom bu ko defee incha allah nga ñaan yàlla yeneen di ci des yàlla yërëm la ci waaye caaxaane sa diine bokkul baaxul sama mbokkum jigéen ñi del sol loo xamante ni sa ay mbagg sa loos wi warta feeñ sa xar kanam rek moo war a feeñ fii ngay takk sa jara yi ñu ko doon wax lam takk ko ay lam yi baaraam yooyu rek moom rek lañ la may mu feeñ sa ndëggu rek moom lañ la may mu feeñ sa xar kanam gi rek moom lañ la may mu feeñ leneen lu feeñ ci biir julli gi na la wóor ni bu boobaa sa julli gi baaxul waaw nga wut ximaar maam ximaar nga wut musóor taxannaw boo xam ne daf koy làmbaayoo bii ci moom da koy dëkkoosoo ba nga xamante ni muuruwaay bu jot waaw ba muuraale mbagg yi léegi gis naa ñu koy jaay muurukaay yoo xamante ni da nga koy boole ak abbaaya bi fa tabaarakallaahu mu jot sëkk waaye wutal yooyu yow tamit bu ko defee watu bachir dina jonjo bi ko fayaat ñaari ténqam al arda suuf bu ko defee ñaari ténqam ni ko góor di defit noonu la koy tegu ci suuf fi sujjóotu ji sujjóot misla rajuli moo góor a yam bu ko defee kon dars baa ngi noonu ñu bàyyi ci xel ci col gi waaye bàyyi xel ci laab gi ki nekkoon ci dars bi seen mbokk seen xarit Abdul Qadir Ngom fii ci daara maam alxaaji rawaan ñu gën a xam daara ji alhamdulillahi rabbil